بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركب سرين توبا حالم رسول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته cellule communication bu Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddus ñoo fas yéene ànd ak yéen ci li leen jëlili woon ci màggaluk Cheikh Abdou Khadir Mbacké naka altine ñaari fan jàpp talaata ñetti fan ci weeru muharram atum junni ak ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom benn ci gàddaay gi dëppoo ak le 27 jàpp le 28 octobre 2014 di bis boo xamante ni mboolem julliti ak taalibe yi ñu ngi maase di fàttaliku feeñuk jamono Cheikh Abdou Khadir Mbacké ibn Khadim Rasoul Cheikh Abdou Khadir moom nag mu ngi feeñ jamono ñetti fan ci weeru tamxarit maanaam ñetti fan ci weeru muharram atum junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak ñett di ama jalsasin dëppoon ak 1914 ci ndaam diggante ñaari waajur yu sell di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak soxna Aminata Bousso di nag jëmm joo xamante ni bis bi mu feeñoo jamono ay kéemaan yu bari feeñ na ci ndax taarix nettali na ne bis bi nga xam ne ci la Cheikh Abdou Khadir Mbacké feeñ jamono Serigne Touba Khadim Rasoul dafa woo ki nga xam ne moo di maam Thierno ngir mu dem jox ko tur wi ci bi mu koy joxe tur wi nag da ko ne mu yéexal ay jéegoom guddal aw yoonam ndax kat ki nga xam ne moom lay joxe tur muy Cheikh Abdou Khadir Mbacké képp ko dajeeg maam Thierno ci demam ak dikkam suñ borom jéggal la say bàkkaar fii ak fa ñu jëm waaye suñ borom texel la muy kon jëmm joo xamante ni bi mu feeñee jamono rek ci la commencé woon ay kéemaan am njàngam mu ngi ko dalee ci nag ci sëriñ Ndaam Abdourahman Lo moom ak ñenn ci waa kër Khadim Rasoul nga xam ne sëñ Ndaam Abdourahman Lo moo leen jàngal waaye nag wéyal na am njàngam itam ba jàng lépp li nga xam ne ni moo di xam-xam lépp li nga xamante ni moo jëm ci téere bi ak sharia ak la ci aju Cheikh Abdou Khadir Mbacké teel na ko wattu nekk koo xam ne ni nag mu ngi màggee ci keppaaru ron ñaari waajuram ku ci mel ni Cheikhul Khadim loolu nag taxoon na mu am ay jikkoy murid saadex ci roy gi nga xam ne mu ngi ko doon roy Serigne Touba ci lu nëbbu ak lu feeñ Cheikh Abdou Khadir Mbacké moom nag moo nekk ñeenteelu xalifa Cheikhul Khadim ginnaaw Cheikh Mouhamadul Moustapha Cheikh Mouhamadul Fadal ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké xam ngeen ne bi Cheikh Abdoul Ahad làqoo ci atum 1989 jàpp 90 ci la Cheikh Abdou Khadir Mbacké toog moom it yàggut ci xilaafa gi waaye def ci ay liggéey yu rëy wax nañ ne moom moomu di Cheikh Abdou Khadir Mbacké bi Cheikh Abdoul Ahad toogee ci xalifa ak Serigne Touba da ko tànn féetale ko lépp lu jëm ci jiite li nga xam ne moo di jumaay Touba ji ak lépp loo xamante ni dafa jëm ci ay dox yoo xam ne nii day jokk ak mbokk ak bépp mission boo xam ne nii rek jëm na ci di taxal yoonu murid jiite na jumaa ji dirub ñaar fukki at ak yu teg yoo xamante nii mën nañ ne ñaari yoon wala ñetti yoon la ko wute te boobu dafa fekkan mu génn dem fële ci makkatal mu karam ren ji nag tombé ak téeméeri at yooyu Cheikh Abdou Khadir maanaam bi mu ganee 1914 ba ren ji di 2014 di centenaire bi maanaam xarnu téeméeri at yi ñu koy màggal goo xamante nii lu ëpp ci waajtaay wi ak saytu gi ñii di seetu Cheikh Abdou Khadir Mbacké ñoo koy yore loolu tax na nag suñu reporter yi suñu caméraman yi bi ñu xëyee dem nañu ci bërëb bi nga xam ne foofu la Cheikh Abdou Khadir Mbacké nekk tey ngir ànd ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ngi koy ziar bàyyeekoo ci réew mi ak bitim réew ngir sàkku si barke waaye itam ban fa jógee itam dem nan ziare njabootuk Cheikh Abdou Khadir gi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi tàmbalee ko ci Serigne Cheikh mi nga xam ne moo nekk ci boppu njaboot gi dem nañu itam kër Cheikh Moustapha ak Serigne Fallou ak yeneen ñu ci mel ni Cheikh Bassirou Mbacké dinañ ànd ak yéen ci ziar yooyu nga xam ne suñu reporter yi ak suñu caméraman yi demoon nañ jëli ko buñ ci jógee nag dinañ ànd ak yéen ci cérémonie officielle bi nga xam ne nii am na gannaaw gee di jataay bi nga xam ne nii mooy dajale kilifa diine yi ak kilifa aada yi xam ne dañoo bàyyeekoo ci yeneen i gox ngir ñëw nag ànd ak njabootuk Cheikh Abdou Khadir bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttalikoo jàmbar jooju kon du ñu def lu dul ànd ak yéen ci li nga xam ne nii mooy màggal gi nga xam ne cellule communication Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddus demoon na ko jëli ngeen mën ko bàyyi xel nag ci suñu site internet di www.htdkh.org. allahu rabbul alamin lay tàmbalee man mat lamin julli ci xayril alamin tey tagg ngeen ji ilimaan allahu rabbul alamin lay tàmbalee man mat lamin julli ci xayril alamin tey tagg ngeen ji ilimaan danaa fi junj ay mbiram lu néew nu tuut li ma ci xam xooma asaka am yàllaa xamoon rek lu mu doon
danaa la wax fonku sunnaam li tax mu doon ngeen ji imaam ak ni jëmam ni roog ju daam ak ni meloon ci alxuraan danaa la wax ci ay tukkeem danaa la wax ci ak ajam danaa la wax yit kóllëreem danaa la wax subaam ba ngoon Seex Abdu Xaadir sang bii laa bëgg a way man donga bii ndax xaaju kaw bu jëkk bee la am lu tuut lu dikkuloon ku mas ni jàkk nag ci moom sag jaaxle jeex Seex Jiili moom ku mas di tallal ay loxoom dootoo jógaat di sàkku ñaan ku toog fi moom sa xel mi dal ngir ñépp daal lay bàyyi xel day daa di féexal yow sa xol laaj la ba laaj la say cosaan kooku diwa moo ana diw nga daa di jaaxle naa ko diw mu daal di lay gàggante yow leeral la nag loo xamuloon xam nga li tax mu doon imaam dafa bëggoon xayral anaam leen di nuyu bu baax tey sant bu baax sant suñu borom sant Sëñ Tuubaa ci bis bu tedd bu mag bii nga xam ne ndam la xéewal la xettaliku la ci bindeef yëpp mooy Cheikh Abdoul Khadir Mbacké waxuma la li ci ku tedd ki wax waaye jëmmam rek ak jëfam ci lislaam rek maanaam ku mënoon doon ci àdduna lim doon dana ko doon rawatina bi nga xam ne nag day Seexul Xadim Seexul Xadim yi wax ci moom loo xam ne wax ju rëy la la ma waxoon ci moom nag ci ak ñëwam jamonoom nag ci ba fii mu nekk nii bis bu set waxtu wu ne jamono bu nekk ku am pësteefu fas loola ci jëmmam ji rek da nga ko amee noona ci mu ko waxoon maam Thierno ci bisam bi nga xam ne gane na ko jamono kon nag noo ngi ñaan suñu borom daf ak xet li ko ci bindeef yëpp ci darajam ndax moom yërmandeem la bëggoon mooy bindeef yëpp jariñu bindeef yëpp xet li ko rek daanaka liñ ciy wax ci ay darajaam ñëpp wax nañ ko daanaka li ci am solo rek mooy ñaan suñu borom dimbali ñu ba ñëpp mooy jaamu yàlla ak jëfu yiw kon fuñ ko seen daañ la fa seen yonen ba dem na ati at Seex Bamba feeñ ni ko tërit di tagg rek noor ak nawet baraw bu sayri ak xasaan Seex Abdu Xaadir dem na tey cey nag bu doon dundu ba tey moom bu demee jëf yaa ngi fi tey alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin wa alihi ajma'in wa radiyallahu ta'ala anil abdil khadimi ridan yashmalul ala min al ahibati wal atba' mbokki jullit yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci ndigalul sëriñ bi ci woote bi mu woote bis bii ngir fàttaliku kilifa gu tedd di Cheikh Abdoul Khadir Mbacké nga xam ne ku ko fàttaliku njub ku ko fàttaliku mbaax fàttaliku gëm yàlla gu dëggu ak tawxiid ju xóot ku ko fàttaliku imaan ju sell ku ko fàttaliku jokk mbokk waaye ku ko fàttaliku listiqaama benn baatam bu am solo bu matale boobu nga xam ne mësta wax ak mbooloo ti waxu leen waaye ku ko fàttaliku sunna ni ko sëriñ Moustapha waxe bi ne tur yëpp mën na koo bàyyee ba mu des ab sunni Cheikh Abdoul Khadir moomu la sëriñ bi wooteel bis ci ndigalul ay kilifaam mbokk yi xarit yi wëllëre yi wuy si ñu wuy si ñëpp doomi sëriñ Abdoul Khadir lañ ay wëllëreem ay xaritam ay soppeem ay taalibeem ay mbokkam muy koo xam ne nag ku ko tudd rek tudd jikko yu baax yi listiqaamatu baatam la woon boo xam ne bu am solo la boo xam ne jotaay bu mel nii war nañu delloo si waat ci nit ñi sëriñ bi wax na ne sëriñ bu mag bi nee na listiqaamatu fi la mbaax yam nee na listiqaamatu fi la karaama yam wa axbaru bi anna listiqaama nihayatu salaahi wal karaama kon li taxoon sëriñ bi sax ci ndekete mooy lépp
yonent bi alayhi salaam ba muy digal waaja ka ko doon laaj ab dénk boo xam ne day gàtt te ëmb lépp dana ko woon qul amantu billahi thumma istaqim waxal ne gëm naa yàlla te jéem a am listiqaama benn baat la woon waaye mooy diine. listiqaama jooju nag mënta sax ci nit te yorut melokaan yi Sëriñ Abdou Khadre yoroon li taxoon mu yam ci di ko wootee ku muy saa buy dénkaane dénk ko nit ñi bëggoon ñu xam ne mooy diine fu dara jag listiqaama ko jagal. borom bi nee na jaam ñi li ñuy jàmbat ci àdduna ci ay jafe-jafe ki naqari ñàkk listiqaama leen ko teg wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum ma an gadaqa bu ñu saxoon ci yoon wi fi yàlla bëgg nit ñi jaar fi ñu jaar bi daan wax ne na ngeen sax ci listiqaama nag mooy ak jub. ndax doomu adama ji jumtuwaay la ni ki yeneen jumtuwaay bi ëpp solo ëpp maanaa nag mooy bi mat liñ koy doye. microphone yi ñu tiim yàlla lay wax mooy liggéeyam su ko noppee mat di mbali jaamu nit nag jaamu yàlla la boo xam ne liggéeyam biñ koy sant mooy jaamu yàlla. loolu taxoon Sëriñ Abdou Khadre jër yitteem léppam daf ko ci fexe ba nekk jaamu yàlla bu njaamu ko dëgg. ndax ak nit su nekkatul jaamu yàlla bu dëggu rek mbalit te mbalit yëpp ci ay sën lañ leen di sànni. wala xikmatin yaalamuha Allah baatub jahannam bokk na ci ay maanaam day fay ab sën. kon istiqaamatu boobu mbokk yi baax nañu taxaw ci tuuti bàyyi la ko xel nit ñi. Sëriñ Abdou Khadre yàlla dafa séddoon na ko ci mu feeñ ci léppam diggam ak boroomam yàlla mosu koo jëndi ndax musta wuute fu ko yàlla soxla waaye mosu koo fekk ak fuñ koy taree gudd gàtt loolu mooy sa xam bu la yàlla bul wuute ab wootee waaye bu mu la gis ci ak tere ku mel noonu rek mel nga ni yàlla bëgg te yàlla nag la mu waxoon lu jóg képp ku ko bëgg lim bëgg ci yow nga ne ca mu ne ci yow fadkuruni azkurkum la waxoon fàttaliku leen ma fàttaliku leen ma ci samay ndigal ak samay tere ma fàttaliku leen sama kaaraange ak samay yiir ak samay xéewal ak samay may. Cheikh Abdou Khadre nag ñëpp xam nañ ne fàttaliku woon yàlla ci léppam waaye borom bi it fàttaliku na ci sàmm na ko aar na ko dafal ko loo xam ne bëriwul fu mu am muy xabuul yàlla nangul ko jaam ñu nangul ko fu ne nit jóge na fa ci àdduna ñëw gis ko soxlay àdduna ba àllaaxira ba nga fi jógee faju na loolu xabuul la ci boromam. waaye doo ko tudd aw tur fenn fuñ ko xamee te neewuñ eskay loolu nangu nit ñi moo taxoon mbokkam ma seere leen ko wax ju am solo de kaana taqiyan aaliman sunniya wa xaaifan bi rabbihi mardiya. Cheikh Abdou Khadre Mbacké aalim la woon ku ragal yàlla la woon waaye ku tegu ci sunna la woon ndax mbokk yi mbir yi lu mu gudd nag gëm yàlla ay jëf yu baax bu dëppoo wut ak sunna amul njariñ. Muhammad alayhi salaam la yàlla tegoon ci kanam jaam yi ku la ko gën a jege gën la koo nuru moo la gën. Cheikh Abdou Khadre loolu taxoon mu teg ci kanamam kàddu googu Sëriñ Moussa doon wax nekkub sunni yu ci anam goo xam ne jéggi na dayoo. ku te nekk nag jëratul ngay ragal dara jëratul ngay tiit dara jëratul ngay xalaat dara nekk ci li yàlla bëgg doy na gàllaay ku bëgg bayre doy na bayre lu waay di wut ci àdduna soxla ko nekkal ci li yàlla bëgg danga ko am. Cheikh Abdou Khadre nekkaloon na yàlla ci léppam waaye lépp lu mu mës a bëgg yàlla defal na lépp lu baax lu nit di am ci àdduna Cheikh Abdou Khadre am na ko lépp ndigal lu yàlla di santaane Cheikh Abdou Khadre joxe na ko door a génnaat yàlla aar ko sàmm ko defal ko loo xam ne bëri fu ñu koy gis. histoire nit lu miin da koy gaaw a fàtte waaye Cheikh Abdou Khadre mën nañu wax ne ci karamaati zaman lañ ko war a limaale ci ay mbir yu bari bokk na ca taxawaayam ci diine yitte jëm joxoon diine nit koo xam ne day mel ni amoo soxla ci àdduna. jumaa ji ñaar fukki at ak nangam mosu ko wuute loolu rëy na waaye am na lu ko gën a rëy mbokk yi mooy jàkkaam ji Cheikh Abdou Khadre amutoon naa yi fu ngeen mës a dégg loolu waxtu yu juróom ajjuma mën nañoo wax sax ne ay bis la benn yoon waaye waxtu yu juróom yépp nga di ko jiite say jàmm ci jàkk buy taw buy tàng buy sedd bu naqaree bu mettee bu jamono nëxee ak bu nu mën a mel bëgg yàlla ak wóolu yàlla ak doyloo yàlla googu ak tawxiid ji ko jiitu woon nga xam ne li nit ñi jàmbat ci jamono ñàkk tawxiid moo leen ko teg Cheikh Abdou Khadre nag duyoon na ci tawxiid ba fees dell dara mosu ko yëngal càll meeroon wérat yi jamono ju naqari adduna ju bari xat-xat du ko xàmmee ba lépp di neex ma ngay dellu ci yàlla
ma ngay delloo nit ñi ci yàlla ma ngay woote ci yàlla. kooku nag kon bisam baax na bu ci teewee nit ñi fàttaliku maanaam yu am solo yooyu fàttaliku it la yonent alayhi salaam waxoon ne Jibril nee na ko bakkan du faatu te lim war a jot ci ab dundam dund ko lim war a jot ci wërsëgam jotu ko kon ragal leen yàlla te rafetal ni ngeen di sàkkoo bu leen yàkkamti seen wërsëg joo ci sàkku ko ci mooy yàlla li yàlla yor deesu ko am ci lu topp yàlla Cheikh Abdul Xaadir wala tegoon tànkam dëgmal yàlla summi ko ci kawam lépp lu mës a bëgg fekk na ko ca aar na ko ba kenn mësu koo seet ci dal dund na juróom-ñaari fukki at yu tegal lépp di mbaax lépp di yiw lépp di gëm yàlla ak rafetal diggante ak njaboot gi loolu mbokk yi tuutiwul ndax jaamu yàlla lañu yàlla doy ci ko àdduna noo mën a mel loo mën a sottal te ràññi ko woo ci jaamu yàlla sëb cër des na ab cër ci yàlla moom jaamu yàlla bu wér bu sell bu dara koo jut moo koy maye Cheikh Abdul Xaadir nag foofu la nekkoon te lépp nag ci way jërëmu tedd wala ko doon ne dund ko ndax li ko wër moo tegtale loolu lu baax lu ne coobare yàlla ak mbaaxam ak ngëneelam ci waaye dañ koy fàggu Daaru Alimul Xabiir gi mu feeñe woon bis ni tey ñu di ko fàttaliku kenn du fa dégg kàddu guddul dong buy jàng ak noddukat buy noddu ñuy jàng alxuraan ak alluwa yuy dalante foofa la gimmee jànge fa yaroo gede këru xam-xam loo seen mu tegaloo ay téere la màgge Tuubaa lépp mu defe ko fi kooku dara mënta nekk ci moom dul lu baax kooku mooy Cheikh Abdul Xaadir mbokk yi moo tax sëriñ ci daje woote di ngir fàttaliku ko kon fàttaliku mbaax ak ngëm yàlla waaye xam ne lu ñu bëgg ci àdduna nañu fexee mel ni yàlla bëgg yàlla danañ. yéen mbokki jullit yëpp yi teewee màggal gi nga xam ne moom dañuy màggalal tey sëñ Abdul Xaadir Mbakke di ko fàttaliku di fàttaliku téeméeri atam te jagleel ko maam Thierno Birahim mi nga xam ne moo ko andil aw turam moom la sëriñ bi waxoon ci bis bii xaas ji mu ko ci wax xaasal ba tax ñu tuddee ko bis bii ngir fàttalikuwaat loola moom mosu fee jóg lu ko yàlla defaloon la waaye ne bi mu amee téeméer dafa yeesaat ba mel ne tey la ci noonu ba ñun ñi ko fekkewutoon it ñu bëgg a tabarrok ci loola ba nga xam nañ ne sëñ Tuubaa lu mu xas mayee dutu ko nangu ñi ngi nuyu mbooleem ñi ñu ko bokkal ñëpp mbooleem bokk yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu di ñaan suñ jataay bi yàlla defal na ko ci suñ balaasu yiwu ñun ñëpp ba buñ dajeek moom ñu fekk ko fa muy aw yiw wu ñu fa dencal bis boo xamee ne àgg nañ ci kenn ku ne sa bakkan yàlla rek mooy moom lépp bu boobaa bu ñu fa àggee nga xam ne ku ne soxla woo nga lu ne woon ci sa compte yàlla nañ fekk suñ jataay bi mu diw yiw wu tàbb ci comptam suñu compte bu may jël kàddu gi ci turu sëñ Seex di dalal gan ñi fi ne ci bis bii nga xam ne mooy mbokk yi fi teew ak jullit yi fi teew yépp ak délégation yi fi ñëw di suñu mbokk jullit yépp délégation bu nguur geeg yépp bu ma ñëwee di jàttali kàddu ci bisu mbégte mii nga xam ne atmosphère bi ñu ne al ajwaawul ijaabiya la nga xam ne lépp lu baax la munaax bi ñu ne climat mbég la dana ma neex lool ma jot leen suñu cant ak suñu ndokkeel ak suñu dal jàmm ci bisub diine bi nga xam ne occasion la ci ñu nun ñëpp ngir kenn ku ne sa itti nga bëma xaat ko mu jëm kanam sag dogu nga daggiwaat ndax lu fi waaye mën a am rek ak dogu la ko may dogu diir yi ñoo xam ne moo gën a ñëw jeex lépp loo wuti dogu rek mën nga ko am ngir ñun ñëpp mën a amaat départ bu yees ci cofeel ak bokkoo ngir mën a tabax ngir mën a tabax mustaqbal min ajli mbinaa i mustaqbalin musriq ngir ñëpp ñu mën a am avenir bu rafet bu ne ci suñ kanam boo xam ne moom la ñuy tabax ngir almujtamaul islaami yi mën ko am société islamique yi mën ko am nit ki nga xamee ne si neex na naka noonu it ñi ngi bég loole di sant xalifatul am di taifatul muridiya suñu Cheikh dana ñëw ci kanam ci jàpp gi mu jàpp
jàpp gém jàpp bis bi ak ñor gém ko ñor ak jàpp gém ciy jàpp ci biir ak ci bitti tey ñaan yàlla it mooy moom yàlla jàppale ko ci bëggam bu baax ba li mu gën a liggéey sëriñ bi mu def ba ko ñi ngi sant nag délégation yi fi ñëw yëpp bàyyi ko ci turuqu suuf yi bàyyiwuñ kenn ak mbooleem mujtama bi fu ci waaye mën a bàyyi ko ñëw ci ñi ngi lay sant di la gërëm ñu ngi ci tudd ci délégation bi bàyyi ko ci turuqu suuf yi di ci tudd délégation bi bàyyi ko ci nguur gi te Matar Ba jiite leen ak ministère yi mu àndal ñëpp di ci tudd délégation opposition bi nga xam ne ñoo fi ne ñëpp ku fi ne te bokk ci opposition bi cër ba nga am ci kër gi ñu ngi la koy jox bu baax a baax a baax ñi ngi nuyu te ku ci ne kan fa teewal ñi ngi sàkku nga jotal ñu moom it ak cantam ñi ngi noonu ni ki noonu borom xam-xam yi nga xam ne bi fan màggal gi tàmbalee ba nëgë ni ñi ngi dundal bis bi ñi ngi leen di gërëm di leen sant nga xam ne ànd nañ ko ak ñoom ca tàmbali ba nëgë ni naka noonu it ñi doon organiser bis bi ba résultat bu jeexaay bu neex bii ñu am seenub liggéeyee nelawuñ lu mat bañ tabaskiyee ba tey ñooñu it ñi ngi leen di gërëm di leen sant ci turu suñu seer naka noonu it ñi ngi gërëm mbooleem waa rajo yi ak waa télévision yi mbooleem ñi ne ci média bi rek média bi ñuy gis ak média bi ñuy dégg ak média bi ñuy jàng ku ci ne la nga ca def ngir bëgg màggal gi jàkk ak la nga ca def ngir wane liggéeyub Sëñ Abdou Khadre ak la nga ca def ngir wane bisub Sëñ Abdou Khadre ñi ngi leen ciy gërëm te di leen sant tey ñaan yàlla fay leen ñun ñëpp bu ko defee nag ma jeexalee sant ci bis bi nga xam ne maam Thierno Birahim mi nga xam ne mooy xaladu Seyd al almi al ayman moom lañ sëñ Tuubaa jagleeloon nga xam ne bis bi lii amee la sëñ bi daal ne ko fekk ko njaareem sëñ bi ne ko tabban fa tabban lahum dunya wa axiratan yaag diw yéen a séddoo bayit yi loolu la ko njëkk a wax ne ko tabban fa tabban lahum dunya wa axiratan diwa ko moom tuubaa fa tuubaa lahum bi kulli xayraat yaa ko moom muy wenn bayit mu ne ko diw moom xab bu njëkk bi xab bu mujj yaa ko moom kam waaye nag kam koy wax nag du ko kuñ xamoon la feneen rek waaye xuma nu mu demee du ko ñu tudd bu kenn jiñ kenn maanaam du ca génne ku ñëpp xam la bañ mën ne diwa déedéet da ko wax ne rek yàgg diw rek loolu rek la ci mag ñi daa wax waaye du ca génne ñu bëgg ko féetale fenn bu ko defee nag nañ ko jàppee noonu bu ko dee nag ñoo xam ne bis boobee la ko daal yebal nag ne ko jox ko ndigal lii wax ko loo xam ne it nit yàlla yi jaar nañ fi ba te ku ne am sañ-sañ waaye nag ci moom lañ njëkk a dégg sañ-sañ boobu ñu jëfandiku ci moom fii ba ngay delluwaat sa kër koo fi gis mu texe loolu lu rëy la loo xam ne mësis koo dégg benn lu ganee ci am nopp la kon nag te ki ko wax ni ko sëñ Modou Lamine Diop daa waxee daje ci moom sëñ Modou Lamine dane sëñ bi de di tax darajaam rëy ci yàlla te moom lu mu ci wax rek sëñ bi la ko dégg sëñ bi yàlla da ko yonent bi da koo gis bëgg mu liggéeyal ko moo nee na moom la sëñ bi jublu ci de xalal la si talaba kaw ni yel xadim xam nga kon yonent bi moo demande ne damaa bëgg kii moom ñëpp dañoo génn mu ne kii moom damaa bëgg mu di ma liggéeyal bi mu ko liggéeyee ne nag nee na bi mu ko waxee yàlla bi mu ko waxanteeg suñu borom nag suñ borom fab sëñ bi ne ko may naa la yonent bi nee na mooy mu waral mu ne yaa man xubii bii bilaa xuyoo bi wala sibaay yaa man yow mi nga xam ne xubii mayeef na ko bii ci man te bañ ma koy man bilaa xuyoo bi anduma ak yenn ayib wala sibaay du ca génne damay prison bu jàpp jël la maye dara daa sikkut ci man ñu fab ma may ma la waaye nag ba mu demee ci yonent bi la ko ci yonent bi xel mooy bayti ñetteel bi mooy talabta rasulallaahi lii fawqa matlabi minallaahi rabbi wa raja lam yuxayyib mboolem loo gis ci xasaayid sëñ bi di ko demandé di ko ñaan ci yàlla ndeke wóote yonent bi sàkkul na sëñ bi lu ëpp lool mooy loolu kon nag ka am daraja yooyee moo daaloon maam Thierno ci bis bii ne ko fii ba ngay dem ba dellu si koo fi gis mu texe kon nag ñi ngi ñaan ci darajaam moom sëriñ bi ak daraja yi ki mu ko defaloon ak daraja yi ki ci feeñoon ñun ñi nga xam ne fekke wuñ ko woon yàlla nañ ci yàlla taas bañ amee ci ak njëgalu yàlla
loolu laa ci amoon lu may wax. ñi ngi sant mboolem suñ bokki Daaru Muxti yëpp di leen gërëm ci ni li tax suñ Seex yeex leen ko wax kat mooy bañoon ngeen toggoo ci benn diis rek te xam ne seen mbir mi bu dutoon bi ñu ko tuddee maam Thierno it seen mbir waaye it mel na ne xamee ngeen ko noonu ba jëfe ci loo xam ne kawe na suñ jot kon nag yàlla na leen yàlla fay ñu ngi jokkaat bokk googu di ñaan yàlla taas ñu ci barkeb Sëriñ Tuubaa ba mu boole ñu dimbale wa kullu aamin wa antum bi xayrin asalaamaaleykum. man gëm naa ne Mbàkke ci sama biir xol li ma gëm mooy lan mooy sang bu baax bi sunu maam ji ki xam ne def na lu kenn deful ci diine ji ak ci lislaam bi di Xaadimu Rasuul mu ngi nii toog jano ak nun waaye nag ca wetam sa baay bu baax ba sa xarit ba sa soppe ba Serigne Cheikh ca dëgg-dëgg di Cheikh Abdou Khadre it mi ngi janoog nun soxlawul xale yi xam ne xamuñu Cheikh Abdou Khadre soxlawul nuy seeti histoire seeteen Serigne Cheikh rek yaram tegginam xam-xamam diineem lislaamam bëgg mbokk gi li Ablaye may wax lépp daje ci moom waaye xam ngeen yaay Cheikh Abdou Khadre fii nga toog tey ak nag di nuyu ki xam ne léegi moo daaneel muy kan muy ki nu tudde Seydi Mouhamadou Moustapha Mbacké mooy kan mooy ki xam ni doomam ju baax ja ak rakkam yu baax ya ñoom ñëpp boo déggee sëñ Moustapha rek daa sa xel il faut mu dem ci Gaynde Fatma waaye sëñ Moustapha maa ngi lay nuyu sëñ Moustapha maa ngi lay ziar di feddali kóllëre gu sama baay amoon ak Seydi Mouhamadou Moustapha Mbacké kóllëre googu moo wàcc ci man ak waa kër Cheikh Abdou Khadre sëñ Moustapha l'islam diine ak kër Xaadimu Rasuul ak sa maam ak sa baay jamono képp ku la gis ak ku yendoog yow bëccëgu dara kàmm ba tàkkusaan daa du xam ne kii mooy doomu Cheikh Abdou Khadre maa ngi lay ziare Mbàkke wax ju gàtt nag dama am benn xarit mu ngi tudd Abdou Fadal Maroc lay ñëw at mu jot bu ñëwee daf may seet si nu ànd dem ci ay kilifa mu ne ma waaw sëñ Bachir mii fu mu jànge man ko laaj ko mu ne ma arabe bi muy wax di arabe littéraire Mansour Mbaye kii demul Alger man ko demul Alger demul Maroc demul Caire fenn man ko fu mu nekk man ko sa ëttu Xaadimu Rasuul bismillahi rahmaani rahim bokki jullit yi bokki taalibe yi fi daje ñoo ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Sidi El Muxtaar jaarale ko ci Serigne Moustapha ñuy wax ci kàddoom Serigne bi daf ñu fi yabal boole ñu ak mbooloo mu takku Serigne Moustapha jiitu ci sunu kanam mu wax ni nañu ñëw ci bis bi teewal ko fi wër ci njabootu Serigne Abdou Khadre yépp siyaare leen kon Serigne Cheikh ñoo ngi jël nuyoo njaboot gi yépp da ko teg ci sa loxo di nuyu Serigne Moustapha Serigne Sidi di nuyu Serigne Bassirou di nuyu njaboot gi yépp ñoo ngi nuyu itam Serigne Abdoul Fatah mi nga xam ne moo fi teew di kilifa jataay bi di jël nuyoo kilifa yi fi teew yépp da ko teg ci loxoom ñoo ngi nuyu itam Maxtaar Ba mi nga xam ne moo fi teewal président ak ministre yi mu àndal yépp di ku mel ni Xaadim Diop ku mel ni Ndonga Njaay ku mel ni Cheikh Mbacke Sakho ñoom ñépp di doom ci dëkk bi ñoo ngi leen di jottali nuyoo di leen yóbbante nuyoo sëriñ bi ci président ak ñaanam ñoo ngi nuyu itam soxna Aïda Mbodj di ko jottali nuyoo sëriñ bi ak délégation bi nga xam ne ñoo mel ne àndal ñépp ci Abdoulaye Wade di nuyu comme ni ko sëriñ bi waxee léegi opposition bi fi ñëw ñépp di nuyu kilifa yi fi toog yépp di nuyu bu baax itam suñu mbokk kilifa diine yi nga xam ne ci suba ba nëga ni
ñu ngi fi ñëw te di fi ñëw ngir yaatal diina ji di fi ñëw ngir tàllal gi nga xam ne tàllalante nañ ko loxo ñoom te loolu mooy lii defar Sénégal di ci jiital Serigne Maodo Cissé mi toog di ci teg El Hadji Niass mi jóge ca Kaolack loolu ak tegtal la ci may nuyu kilifa yi fi teew yépp di nuyu taalibe yi bàyyiwuma kenn ndax taalibe yi ñoo waral lii tey kon ñoo ngi leen di nuyu te di leen delloo njukkal te di leen sargal kon ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla képp ku fi teew yàlla sunu borom faj sa aajo borom bis bi mën na ko Sëriñ Tuubaa mën na ko asalaamaaleykum jawwatu Sëriñ Abdul Xaadir gi nekk ci seen ginnaaw lépp di nuyu mbokk yi fi teew yëpp mu di nuyoo ak ziyaare bu bàyyi ko ci sëriñ Cheikh Xadim bi di xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti mu yabal ñu ci suba ñu ñëw ànd ak njabootu sëriñ Abdul Xaadir nekk yi nga xamee ne tolluwaayu mbir mi laaj na ko mu xam ne képp koo xam ne dangaa aju ci borom Daaru Muxti ak noo ci mën a ajoo rek jox na leen digal sant na la nga ànd ak njabootu sëriñ Abdul Xaadir ci bis bile rawatina njabootu gi nga xam ne ñoo gën a jege borom Daaru Muxti képp koo xam ne kii sa wér may na la ko sa jot may la ko nañu àndandoo ñëw teew ci seen wet ngir fàttali ko ak barkeelu ci barke bi ñi nga xam ne ni ko ko waxe woon ci ndaw yi nga xam ne ñoom ko fa yónni woon loolu moo tax bi ñuy ñëw ci suba ñu ànd ak Serigne Cheikh Assou Faye ak mbooleem njabootu borom Daaru Muxti bi nga xam ne ñoo nekkoon ci dëkk bi ci jamono yooyu leen ak njabootu boppam yi nga xam ne ñoo nekk ci biir këru boppam loolu lépp nag mbir mi ci boppam yelloo na ko jaadu na kon ñu ngi lay ziyaare di lay jottali ab nuyoo ak ziyaaram ak njabootu borom Daaru Muxti yépp waaye di bu mosoon a am boo xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil wajuru sëriñ bii di sëriñ Abdul Fattah di maami sëriñ bii sëriñ Moustapha sëriñ Mouhamadul Amin aw xew-xew bu mosoon a am mu ne sëriñ Touba la ko yàlla mayoon ca bis boobee tey jii la ko dàq waaye lépp loo xam ne sunu borom mayoon na ko sëriñ Touba ca bis boobu boo takkee bis boobee boo jàppee bis boobu ca am ko pas-pas jublu ko ci sunu borom mën na la ko ca defal ndax sunu borom loolee tey jii la koy dàqal kon sunu borom noo koy ñaan képp koo xam ne gis nga njabootu sëriñ Abdul Xaadir tey képp koo xam ne siyaare nga barabu sëriñ Abdul Xaadir tey jii loolee nga xam ne moom la sëriñ Touba diggee woon wax ko borom Daaru Muxti mu dugalaale ci sax képp ku gis lu bokk ci borom Daaru Muxti sunu borom defal leen loolu la ku leen gis sax dugg ci biir loola nan ko fas te ñaan ko sunu borom mën nañu ko defal. ñun mbokki taalibe yëpp maa ngi leen di nuyu ci jiitu tunu bi Serigne Touba Cheikh Seydou Mokhtar di ko ñaan mu yàgg fi wér lool ak njabootu xarit Moustapha yëpp ak ñun taalibe yëpp maa ngi nuyu Serigne Cheikh Mbacké sama rak sama xarit ci turu ñun waa ñi nga xam moom ñoo fi nekk te mel ni ñi fi teew ci waa Serigne Touba yi mel ni maa ci mag noo ngi jot suñu nuyoo ñun ñëpp Serigne Touba yi fi teew yëpp ak Cheikh village yi yëpp di la siyaare ci bis bii nga xam ni bis bu rëy la ci yoonu mooy di nuyu sama rak sëñ Moustapha ak sëñ Sidi ak sama rak sama xarit Cheikh Mamadou Bassir di nuyu itam délégation bi nga xam ni ñoo fi teewal monsieur le président Macky Sall nga xam ni le ministre Matar Ba moo ko jiite ànd ak ministre yi mu àndal di gërëm ñëpp li ma ci wax nag moom du bari ndax bis bi maa ngi nuyu itam maa ngi nuyu sëñ Bassirou moom Cheikh Abdoul Khoudous di ko ñaan mu jottali ma sama nuyoo ci sama baay Serigne Cheikh Khady di sama xarit bis bi nag téeméer at yi xarit bi Cheikh Abdoul Khadir ñëwee ci jamono léegi te waxoon Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa waxoon maam Thierno Ibrahima Faty wax jooj yu rëy rëy wax ko ni ko na nga dimbal say tànk te koo xam ni koo dajeel am na texe àddina ko àllaaxira loolee nga xam ne moom la sëñ Cheikh Abdoul Khadim waxoon ci Cheikh Abdoul Khadir wax ko maam Thierno Ibrahima Faty loolu laay ñaan suñu borom yi xam ne dara tëwu ko ñun ñii fi teew
nu dugg ca loola ba am ci xéewal yoo xam ni kenn musu ko am loolu rek laa ci doon wax di ñaan rek suñu borom bàyyi na fi ñu teewaat ko dëgg déwén te dëgg déwén dàq ren Sëñ Tuubaa mën na ko yàlla na ko defal ci barke Cheikh Abdoul Khadir yi nga xam ni koo xam ne diggante ak Sëñ Tuubaa ndax Cheikh Abdou Moussa mooy léppam ci wàll yëpp jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa kullu amin wa antum bi xeyr jazaakumullahu ana xeyr jazaa. ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi di sant Sëriñ Tuubaa di sant it sëñ Sidi Mokhtar Mbacké xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg te wër. ci sant yàlla lay njëkkee balaa may joxe li nga xamante ne moom lañu président yebal pour ñu wax ko sëriñ. sant yàlla mooy fii sëriñ Mbay Peex jeexale bi mu may jox kàddu. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. bokki jullit yi bokki taalib yi maa ngi nuyu ñëpp ñi teew ak ñi fi teewal di sant ñëpp te di leen gërëm. ginnaaw nag ki ñu dénk réew mi bi mu yégee bis bi dafa sàkk ay ndaw yu ko fi teewal ci njiital ak Sayid Mamadou Mokhtar Ba da nga ne mbokkum taalibe la ak mboolem ñi mu àndal nga ñu njaay ñi nga xam ne si ñooñu di faral di bëgg cere ci la bokk nañu jéggal waaye nag mbokkum moom it mbokkum jullit la di mbokkum taalibe ñi mu fi indi ñëpp kenn du ci jàmbur ci kër gi kenn du ci jàmbur ci Serigne Touba ndax moom l'islam rek al mu'minuuna al muslimuuna al muhsinuuna ku ñu mën di nekk ci kaw adduna ñooñu la jàppee njaboot dëgg la nag wàññi moom fokk ci benn lay tàmbalee te mbay ci sa wew tàkk moo tax nag noo ngi koy nuyu di nuyu mboolem ñi mu àndal bokk na ci sunu jarbaat Xadim Diop nga xam ne bi ñuy xamante moom yàgg na lool ba mu ngi ci école yu ndaw yi mbaa yu digg dóom yi waaye ba booba la ñu wëlërante ba tey ji donc koy dénk président di ko xamal ne lépp la ci noonu ñëpp. Seyd Mokhtar noo ngi lay xamal ne njabootu Serigne Abdoul Khadir bég nañu ci taxawaay bu rafet bi nga jottali na ko président ndax ki nga xam ne mooy jëwriñu màggal gi ci Serigne Sidi li nga xam ne moom la njaboot gi yitte woon lépp moo ko tënk jottali ko ñi nga xam ne ñoo fi nekkal président ci région bi ak ci sax biir réew mi yëpp foo ci xam ne ndax ni ko doon waxee léegi ci biir rek màggal moom Sëriñ Abdoul Khadir dafa mas a fàttaliku ku koy màggalu Tuubaa gi di jub si ma naan ko sëriñ bi ñaanal ma ci màggal gi dama bëgg nga ñaanal ma am lu ma terale gan ñi ndax lépp mën a yéwén sëriñ bi ne ko koy defar bisub jàmbur sa bopp bopp matu laa wax di sant ñëpp te di leen gërëm. gis ngeen mbokk yi noonu ngeen ko seetaane nag ren jii doonoon màggaluk Cheikh Abdou Khader Mbacké di bis bi nga xam ne ci lañ ko doon fàttaliku bi mu feeñee jamono ren ji nag doon téeméeri at yi maanaam xarnu bi gis ngeen ni bis bi amee solo gis ngeen mbokki julliti ak taalibe yi ni mu bàyyee ko fu nekk ñëw ziyaare waaye gis ngeen mbooloo mi ni mu yokkoo xewal yi ni mu yokkoo lépp loo xamante nii rek daana dem ci màggal gi ren ji leen gis ne jéego yooyu ci la gën a yokk ci zahir ak ci baatin kon nag lii mooy màggal gi nga xam ne cellule communication bu Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos àndoon na ak mboolem reporter yi caméraman yi ngir nag dem jëli leen màggal gi ñu leen di fàttali ne nag mën ngeen koo seetaan ci sunu site internet www.hizbuttarqiyyahdaruxudoos
.org di ñaan liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Cheikhul Khadim ñu daje ci ak ngërëmam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh